ñépp jóg nañu ba kenn mënatu la téye sa bopp muy ba mu tuddee borom bone kaare bu jekk bi Serigne Babacar Sy wolof nag nee na bari pexe saf yàllaa ko gën waxa ngoog de wolof nee na bari pexe saf yàllaa ko gën Serigne Babacar Sy dafa saf yàlla te dañu wax ni nitu yàlla ku ko sopp mu soppi la jëf ji ngeen jëf léegi dafa am lu mu wane na ni tànt bi ku ko ronu rek sopp nga borom bone kaare bu jekk bi te Serigne Babacar Sy ku ko sopp yaa nga àjjana insha allahu taala kooku maa ko wax man ndax Serigne Babacar Sy ku ko sopp nga Seydil Hadji Malick ku sopp Seydil Hadji Malick sopp nga Alpha Mayoro ku sopp Alpha Mayoro sopp nga Amadou Foutiyu ku sopp Amadou Foutiyu sopp nga Mouhamadul Ghali ku sopp Mouhamadul Ghali sopp nga Cheikh ku sopp Cheikh sopp nga Maamam Mouhamad ku sopp Mouhamad sopp nga yàlla ku sopp yàlla nag wala déet nangu ngeen li ma wax xam nga Serigne Babacar Sy bërki démb le 25 mars ci la wuy ji boroomam maanaam jëmmam ju tedd ja ci lañu gas ba mu xóot suuf nga xam ni jombul kenn suuf bu tàppee Seydina Muhammad tàppe Cheikh tàppe Seydil Hadji Malick bu tàppee Serigne Babacar Sy du yéeme wala déet ma ni le 25 mars 1957 di bërki démb ñu doon ko màggal foo romb ñu naan sëñ Babacar Sy ci la faatu woon ma ni jëmmam ju tedd ja ci la ko suuf tàpp waaye nag ku fi yaakaar ni gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo it la nga ngoy Sëriñ Babacar Sy lu mu mënoon ci kanamam gannaawam la ko dàq fuuf aajo ju mu daan faj ci kanamam bu dee benn gannaawam dana faj junni ku weddi gëmal boo gëmee rek di nga mën a dégg li ma wax alxaaji Pedro Diop ci magi ndakaaru yi la woon ku yàlla baaxe woon la ku yàlla mayoon la ci kashfu lu mu mës a def rek yàlla dog koy wan am benn bis mu am lu mu def guddi tëdd yàlla wan ko Seydil Hadji Malick Seydil Hadji Malick di toxal ay muqaddamam di leen jëlee ci sëji ndakaaru yi mooy muqaddamam ya ñu suul ci sëji ndakaaru yi Seydil Hadji Malick di leen fa toxale di leen dugal ci suufu zawiyam bi ci ndakaaru di leen roñe ci sëji ndakaaru yi di leen dugal ci suufu zawiyam bi ci ndakaaru moom Seydil Hadji Malick di roñ ay muqaddamam di leen roñ di roñ di roñ di roñ
ba am ku mu roñaale moom Seydil Hadji Malick kooka kan la daali addu kalpe la woon bu nekkoon wiiru ngaay di dogalee nit ñi di nangu seen alal ak def yu kenn xamul bi Seydil Hadji Malick di roñ ay muqaddamam jékki-jékki roñaale daali moomu te daali bokkul ci muqaddam yi te comme mi ngi leen doon roñ di leen jële ci sëgi Ndakaaru yi di leen dugal sëfi suufu Zawiyaan bi Alaaji Pedre laaj ko ni ko waaw góor gi sànq ba léegi de maa ngi gis ngay roñ say muqaddam waaye am na koo roñaale te bokk ci si Hadj Malick ni ko Hadj Pedre xam naa ni ki ma roñaale daali la waaye benn bis Serigne Babacar Sy dafa doon defar këram ga ca Ndakaaru rue Thiers daali romb fa laaj maçon ya kan la ñuy liggéeyal ñu ni ko benn sëriñ bu ñu wax Serigne Babacar Sy mu ni daali yendu summi mbubam yendu ca liggéey ba roñ ay mool suba ba ngoon Seydi Hadji Malick nag nii daali jëf jooju mu defal Serigne Babacar ci genn wàllu bis mu liggéeyal Serigne Babacar Sy man Alaaji Malick rus naa roñ samay gaay te roñaalewu ma daali déggu leen ma de yéen a ngi fi tasu waaye déggu leen ma Seydil Hadji Malick da doon roñ ay muqaddamam di leen jële ci sëggi Ndakaaru yi di leen dugal ci suufu Zawiyaan bi ci Ndakaaru di roñ ba am ku mu roñaale Alaaji Pedre laaj ko ni ko waaw góor gi sànq ba léegi de yaa ngi roñ say muqaddam waaye ci biir roñ bi am na koo roñaale te bokk ci Seydil Hadji Malick ni ko xam naa ni ki ma roñaale daali la addu kalpe la woon te xam nañu jëfam ja mu daan jëf ñu suul ko ci sëgi Ndakaaru yi waaye bañ ko suulee ci sëgi Ndakaaru yi man Malick may roñ samay gaay yi rus naa leen roñ te roñaalewu ma daali ndax benn bis dafa ñëw fekk ñuy liggéeyal Serigne Babacar Sy këram gacca rue Thiers daal di ñëw ca maçon ya laaj leen ku ñuy liggéeyal fii ñu ne ko Serigne Babacar Sy mu yendu fa suba ba ngoon wala midi ba 5 heures si yaxay maay nag nii daal di jëf ñooju ma defal Serigne Babacar Sy man Malick rus naa roñ samay gaay te roñaalewu ma daali moo ma tey ma nga àjjana te genn wàllu bëccëg bu mu liggéeyal Serigne Babacar Sy moo ko may waaye léegi nag yéen giir gi dund seeni maamaat seeni maam seeni baay ba ci yéen ngeen bëgg sopp wóolu dëggal fu ngeen waxati yéen ñëpp yéen di ngeen dem àjjana incha allah yéen ñëpp incha allah alxaaji Abdul Aziz du waxantu ma ni alxaaji Abdul Aziz du waxantu alxaaji Abdul Aziz nee na Moustapha wayal ma way bi ah xam nga ko déedéet waaw déet du boobu ci biir xasiida bi la waaye am na benn bayit boo xam ne nii moom laa bëgg nga wayal ma ko tuus leen tabaat déedéet ah moom boobu bu mu du ragal beneen jëwoo ngeen déedéet cëy yaayanu yan kon ma way ko bokk ah wayal bi iqtadoo te wéral ku roy ci mbay si danga raw yawmal qiyaamati in doo dégg riir rusaqar xalifatash cheikhi wal muxtaariya fi ndimbal si yay fajal dina ay daanam te ñépp la war bi iqtadoo te wéral ku roy ci mbay danga raw yawmal qiyaamati it doo dégg riir rusaqar xalifatash waaw cheikhi wal muxtaariya fi ndimbal
si yaay fa jaal dina ay daana tëñe palawar tuus leen tabak ku ko bil am daa imo kayeyo dan sa jiga gi tata sa bét moo di mbër mi ko jar xalifatas cheikhi wal muxtaariya fi di mbër si yaay fa jaal dina ay daana tëñe palawar tuus leen tabak ku ko bil am daa imo kayeyo dan sa jiga gi tata sa bét moo di mbër mi ko jar xalifatas cheikhi wal muxtaariya fi di mbër si yaay fa jaal dina ay daana tëñe palawar doo boddi doo xaste doo ñaawo ka dox di xuloo bal man attaaka nga fat moo lekk nu ñaaw nga defar xalifatas cheikhi wal muxtaariya fi di mbër si yaay fa jaal dina ay daana tëñe palawar bi iqtadoo te wéeral ku roy ci mbay danga raw yawmal qiyaamati it doo dégg riiru sax